histoire a ngi nii mu histoire jirim bari lool ci àdduna bi jamono ji ñu toll tàkk ñaareel abandonné sa njaboot bari na lool ci jamono ji ñu toll nga xam ne nag mooy yaama mooy aawo Modou ci biir kër gi muy sëy waaye Modou amul wala sax Modou bu amee sax jëmalewu ko ci ki nga xamante mooy yaama nag saa yu xëyee dina ànd ak njabootam dem yelwaani lu mu àndi ci kër gi saa su ne mu ngi def tout pour ay njabootam mën a am loo xamante moom la ñuy lekk yaama nag ci noonu dégg nañu ne am na marché luuma bu nekk boori seen dëkk ci noonu la yaama jóg ne day jéem a liggéeyi foofu ci noonu bi mu déparé boy dem xalaat na njabootam xalaat na njaboot gi xalaat na itam Modou ci biir kër gi nan lay dundee ci biir kër gi ndax dafa am ñeewante lool ci njaboot am ñeewante lool ci borom këram nee na daal marché lu ma bee ñu ma wax pour ma dem fa faw ma toog fii mën a séere sama njaboot lu yàlla andi ma xam ne loolu la yàlla dogal ne am saxul ñàkk saxul naa ji ma góorgóorlu rek nekk fi mën a jàpp samay njaboot teete leen ni mu waree ndax wóoluwuma ci kenn wóoluwuma ci seen papa moom nag yàlla dogal nañu embauché ko benn suuru ci benn usine mu yor oto maanaam oto bi mu yor marchandise la ci xel di jëli maanaam li nga xam ne moom la ñuy fabriqué ci biir usine bi moom lay dem jëli saa su ne ci biir magasin yi booleeg lépp boot doom di dawal moto bi loolu lépp nag mu nekk loo xamante ne lu ko metti la di jooyu metti ndax xam na ne ki nga xamante mooy borom këram donte sax yorul bu baax waaye am na lu mu ko mën a dimbalee bu jàppale ko mu liggéey waaye daf ko seetaan saa su ne moom sonn na lool ci liggéey bi ndax liggéey bu mu gis yaakaar ne liggéey bi day may xaalis moom da cay dem ba jeex ci tàkk ci noonu nag dem na liggéey ba wàcc togg ak njaboot gi togg som bi jox leen ñuy lekk léegi seen papa ñoom bi mu ñëwee ci kër gi andi na li nga xamante ne ni mooy ay pomme ak banaana ñoom ñu yaakaar ne papa ji ñoom la koy jox ñu naan papa ñëw na papa ji ne leen teg leen seen gémmiñ lii du ngeen ci lekk yéen ak seen yaay ji ne leen noppi leen rek muñ leen ba beneen yoon yàlla baax na am saxul ñàkk saxul te yow kat yow na koy yow mi sama doom ki nga xamante mooy Abdou teete ko bu baax a baax ndax ëllëg la leen di jàngal la ba léegi moom mu ngi nekk di yelwaan nogoy la àndal la ànd ak nogoy fii terrain bi nag nga xam ne mooy ab taawam bu jigéen pour yelwaan loo xamante ni moom la ñuy yóbbu ci biir njaboot gi comme que liggéey amatul dem nañu di yelwaan gis jëkkër ji ci biir terrain gi jëkkër ji lijjantiwu ko benn yoon nee na ko nogoy say papa mooy ni ci biir oto bi waaye duñu xool benn yoon sax duñu lijjanti ndax ba mu ñu gisee ba léegi lijjantiwuñu waaye nogoy man est-ce que duñu dem jéem a ut appartement bu ñu mën a dekk nogoy nag nee na ko loolu mënta nekk waaw loolu mënta nekk ci noonu bi mu ñëwee ci kër gi papa ji mu ki nga xamante ni mooy Modou di borom këram yàlla dogal mu def benn soog ki nga xamante ni nag mooy yaama def na tout woo sapeur pompier woo ambulance bi laata muy ñëw jël na ko ba teg ko ci puus bi buy xëcc di diri di yóbbu ci tàlli bi ambulance bi mujjee jël kii di Modou jël Modou yóbbu ko fi nga xamante ni mooy l'hôpital bi ñuy fajee ñi nga xamante ni ñoo wéradi Modou nag mu ngi ci daale coma ma nag di jabaru Modou mu ngi jooy yu metti di wax waa oto bi nañ gaaw Modou ginnaaw bi nga xam ne Modou faj nañ ko ba mu gën Modou gën na ñoon jóge ci terrain gi yaama nee na ko Modou yow yaa may def lii Modou lan la Modou def yaama talal na ko loxo pour mu jox ko xaalis te mooy borom këram ki nga xamante nag mooy Modou lu doy waax la jël xaalis bi sànni ko ne ko su booxul ma la yow yéen a tax mënuma am dara ci biir kër gi ci noonu nag yaama nee na ko mënu nga ma kaa teg ci sama loxo nga jox ma ko waa doo nuyu sa doom ji sax di Abdou nee na ko noyuma benn yoon Abdou yéen kan moo nekk ca kër ga yaay ji nee na ko gunne ñu nga fa nogoy mu nga fa moo ko rakkam nee na ko maa ngi dem ci kër ga te maa ngi ñëwaat yéen di ngeen bàyyi yëlwaan dama leen di bàyyi benn yoon ndax ma am jàmm wala ma lijjantiwaat leneen lu ma indi ci kër gi
ki nga xamante ni nag mooy Modou fekk na fee ci Nogoy ci biir kër gi di doomam lay ñëw bëgg ko si forcé ko pour tedde ki nga xamante ne nii mooy Nogoy nag mu ngi jooy ànd ak rakkam yépp ñuy jooy ci biir kër gi ndax moom la yaay ji bayoon ci biir kër gi pour mu xoolal ko biir kër gi ak njaboot gi papa ji nag moo koy forcé di ko jëfloo jëf ju mel nii ndax ñoom ñemewuñu benn yoon seen papa te dañ lagal seen papa forcé seen yaay bi yaay ji ñëwee nag doom yi nit li ko loolu mu ñëw di ko wax ak ki nga xamante ni mooy Modou di ko wax histoire bi ndax gune yi li ñu wax dëgg la wala du dëgg ci noonu ki nga xamante ni mooy Yaama nag yàlla dafa dogal mu nekk ci omb ki nga xamante nag mooy Modou nekk borom këram indi na ko jànq xale bu jigéen la ne na ko kii laa la takkal mooy sa wujj mooy sama ñaareel mujjee naa takk ñaareel bi mu koy expliqué ne ko mën nga ma kaa wax ma jéem ci participer ci la ko dóor ba weq ko mu dal di daanu kii di Yaama nag mu ngi jooy yu metti beneen suur bi mu ñëwaat di waxtaan ak moom ne ko dama war a dem hôpital sama biir bi day metti ci loolu Modou tekkiwaat ceinture bi nekk ak ñaareel bi tekkiwaat ceinture bi jël ko dóor ko Yaama dóor yu metti ba nga xamante ni Yaama mu ngi jooy ànd ak xol bu naqari waaye lépp nee na ko bàyyi naa la ak yàlla suñu borom ci noonu nag Yaama am na lu ko metti lool ndax doom ji nga xamante ni moom la daan boot muy ferantal doom ji dafa mujjee daanu ci suuf ki nga xamante ni nag mooy Nogoy yegg loolu ñëw jël puus bi tegee ci yaayam dem yóbbu ko ca hôpital ba pour ñu jéem ko faj li nga xamante ni moo war ci moom ki nga xamante ni nag mooy Nogoy mu jot naa am blessement bi mu demee ci école bi di jàngi bi mu yóbbu yaay ji nag fas yéene yóbbu yaay ji ca hôpital ba yaay ji di jooy yu metti naan ko Nogoy defal ndànk bala ngaa gaañ sa bopp moom xalaatatul boppam lu dul Nogoy ànd di dem loolu lépp Nogoy nag mu ngi ànd ak jooyte yu metti ak xol bu naqari nee na ko yaay léegi ñu àggi bi ñu àggee nag la yaay ji mujjee décédé maanaam am na doom mais yaay ji moom ci boppam dafa mujjee ñàkk bàkkanam bi mu ñëwee ci kër gi di ko wax papa ji ne ko papa Modou sama yaaykat mujjee na ñàkk bàkkanam ci la Modou jël yet bi dóor yu métti ki nga xamante mooy Nogoy nga xam ne mooy taawu ba kii di Modou ak Yaama ñaareel ba nag mu ngi ko naan jéggal ko te yow nga xalaat ne sa soxna seekat moom dafa faatu kon war ngaa mën a jéggal ki nga xamante mooy doomam muy jooy yu metti ki nga xamante nag mooy Abdou ak Yaama ñu ngi toog di waxtaan nee na ko kër gi bu ñu fi mës a def loo xamante ne nii bu ëllëgee kat day naqari suñu yaay fee mu tëdd nañu góorgóorlu bu baax a baax Abdou lii sama yaay moom la ko joxoon mu ne woon bu ma ñëwee ci kër gi naa la ko tàkkal Abdou tàkkal nga góorgóorlu dem daani doole doomte sax am nañu tànt ci biir kër gi te yaakaar naa ne tànt ji kat ku baax la nañu def tànt ji kat sunu yaay mu nekk sunu yaay ñu koy xoolee sunu yaay moom itam mu ñuy xoolee bootu doom Abdou nee na ko loolu mën naa nekk kon nañu xaar bi ni épisode bi incha allah série Jiri